mbokk yi amati mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen ni ñu koy defee saa su ne di am ngërëm ak cant goo xamante ni dañu koy jox képp koo xamante ne rek site internet nga teew fii nga xamante ni moo di Sen TV saa su ne dañu koy defee di seq ak oustaz Iran Ndao waxtaan mu doon waxtaan boo xamante ne waxtaanu xam-xam la waxtaanu diine la mu joxe ci li nga xamante ne moo di xalaatam ak point de vue am sénégalais ku ci ne mën cee jëriñu laataa ñuy développé suñuy waxtaan rek dañu koy sant bu baax a baax di ko bàyyi mu ndoog mbokk internet yi oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar Ndao macha allah mu ñuy fay ci kàddu yooyu am solo comme saa su ne rek mi ñu ko waxee bu ñuy waxtaan dinañ waxtaan ak moom ci diine waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di actualité waaye waxtaan bi dañu koy dooleek actualité boo xamante ni mën nañ ni booba léegi sénégalais ñu ngi ci wax mu doon loo xamante ne naqar nit ñu bëri oustaz muy ab xew-xew boo xamante ne amoon na fële ca Njéeye ca ginnaaw Pire ñu gis ab oustaz boo imam boo xamante ne muy imam Bassirou Mbaye ci anam bi nga xamante ne noonu lañ ko faatee ay mbokkam génn di ko ñaawlu ci tabax juma boo xamante ne moom la bëggoon def ci dëkk bi ay mbokkam xeex ak moom ba mu ñàkk ci bakkenam mu doon loo xamante ne képp ku jullit rek métti na la waaye sénégalais ni ñu koy waxee rek saa su ne mbir bu xewee dañu ciy xaar ki nga xamante ne moo di oustaz Iran Ndao mu yëkkati ci ay kàddu yan kàddu nga yëkkati ci xew-xew boobu amoon foofu ci biir. xam nga xew-xew bi. jéggal nañu la. xam nga xew-xew bi. képp ku ci bokk. nga xam ne bokk nga ci ki ko ñi ko rey. ki koy wax ak tamaali. loolu ko arab di wax ci droit loolu lañ koy tudd ci droit mooy ak tamaali. ñi kompaloo rey ku ca bokk rek dañ lay rey. ku ca bokk dañ lay rey doonte rey ñu ñoom parce que rey kenn koy def. doonte rey ñu waaye ci la ñu bokk dañ leen di rey. maanaam ku ci d'accord. ku ci kompaloo rek kompaloo kay jeex na. xam nga Sénégal boo gisee réew mi du am jàmm. dañoo man seetaan. seetal li ñu rey ni mu bëree. seet ko ni mu bëree. bu fekkoon ne jëfandikoo nañ alxuraan. kenn dootu dee. dafa wax ne wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. bu dee ko def ngeen def ko léegi ngeen dund bu sell. dund bu jaar yoon. waaye bu dee ko def ngeen bàyyi ko lijjanti ko mu génn ci def la ñuy def. ak nafsu bi nafsi yàlla nee na ku rey bakken dañ lay rey. ku rey ñu rey la. ak nafsu bi nafsi wal juróom xisaasu su dee jam-jam la dañuy natt paaka bi ki mu dem dugg sama yaram. bu ñu ko xamee rocc ko jam la ko ba mu dugg ba mu toll foofu loolu mooy àtte bi waaye droit amatu. bala maa dee ñu naan droit de l'homme mais l'homme ko moom l'homme yàlla ku bind droit wala bind droit. ankay bind la droit. lu tax ñu dégager yàlla dégager ay droit teg suñuy droit. kii dee est-ce que du l'homme. ki ko rey est-ce que du l'homme. kon kay droit de l'homme mooy ñu rey ki ko rey. bu ko defee ñu tolloo ñoom ñëpp. ay droit. kii rey na kii rey ko. ñu tolloo ay droit. waaye droit de l'homme oui d'accord ñu ci nga rey nit nangam loolu ay waxi caaxaan la. yàlla moo ne. ku rey leen. bu dee complot rey leen ñëpp. waaw ñi ca bokk ñëpp ñu ngi rey. amul man ci laa woon waaye bokkuma ci ñi ko rey ndax di woo ko dóor mu dee loolu amul solo gannaaw ci complot bi nga bokk rek dañ lay rey. waaw ok borom bee ko wax. te moo bind ki dee. moo bind ñi ko rey. moo wax ne nañ leen rey. kooku kon droit de l'homme amu ko. droit de l'homme amu fa. fi mu nekkee li fa nekk. mooy droit de bakkan rek. seen bakkan la ñu topp rek. lu leen neex la ñuy wax. boo demee ci sàngara tey. ku ko naan. ku naan sàngara. boo màndiwul. 80 yar nañ lay doon.
80 yar lañ lay dóor 80 lañ lay dóor ci màndi gi rek ak boo màndiwul yëpp. boo màndiwul rek naanu sàngara rek nga mos rek. waaw 80 lañ lay dóor mooy juróom-ñett fukki yar lañ lay dóor kon ana ku tëral loolu borom bi ku xas góor su jigéen wala góor su jigéen xas góor su góor ne ko njaalu kën nga dañ ko dóor 80 yar bu ko góor gi waxee nañ ko dóor juróom-ñett fukk bu ko jigéen ji waxee nañ ko dóor juróom-ñett fukk kon nga xam ne ki bind lom utal na ko ay droit am ba pare tey bu fekkee ñun Sénégal réew mi atte woowu ni charia lan mooy doon suñu atte booba. ah suñu atte kay ñu ngi ci loo ma ciy laaj bu fekkee nag yàlla tëral na lii ñun doxalee wuñu noonu. est-ce que tamit dafa am compte bu ñuy rendre suñu borom wala tamit dañuy at tënku ci. waaye yow ma ne yow bari caaxaan yow xam nga ne yàlla bu tëralee nga lànk awoo ci su ëllëgee mu jëflante ko yow ki ne nañu rey ñu rey nañ leen rey ñu leen bu àllaaxira dañ leen teg lu mel ni dee ndax deewaat amul ku dekki dootoo dee waaye dinañ la tegaat métti lu toll ni dee ñu ko rey kon rey leen fii moo gën a noppale rey leen fii moo gën a noppale bàyyi ba ëllëg yàlla di leen teg lu métti ni dee bu ko amul njëriñ mais ñi nga xamante ne aussi mooy di ay ñi ci tudd ci coow li lu si mel ni imam beeg ñi nga xamante ne ñoo ci ne oustaz imam ndax war nañ koo dégg ci yenn mbir yi ba ay faat bakken di ci am. waaw man waxuma waxu imam man ay imam ak yi waxuma ko man daal ku ca bokk rek nañ la rey imaamu ku dul imaamu ku bokk ca mbir ma rek nañ la reyaat ak tamaali kompolo ku ca bokk ca rey wóor góor googu nañ la rey waaye damay tabax sama jumaa lu ci ne mbir mi xanaa am na leneen lu ci sunu tabax ka rek ñu la ci rey am na lu ci ne donc loolu imaam ak ku imaam ak ku ca bokk rek dañ lay rey ak tamaali ku ca bokk rek dañ lay rey ku ci bokk rek dañ lay rey